Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. acca moom aale moom itamit mu ngi nekk fi nga xamante ne bii mool la lébu la fii ci Thiaroye-sur-Mer ñu bëggoon waxtaan ak moom ci immigration clandestine ñu ngi leen di. waaw maa ngi lay fay. naka activité yi. mu ngi si kawam rek. voilà tey ñu ñëw def ci reportage yi nga xam moom moo di immigration clandestine yi tey bëggoon nañoo xam tey lan ngay wax ci li nga xam ne moom moo di mbëkk. mbëkk mi boo gisee daf ñun ñuy yéeg si gaal di mbëkk moom nga war a xam ne fi amul dara gisoo gaal yaa ngi ser gën gaal tombul dañuy tomba sax mais doo gis dara doo fi andi dara gaa yaa ngi toog boo gisee ñun toogee nii ñëpp nga war a xam ne fi amul dara waaw moo la gaa yi fii nii tey jii yëpp bu fi gaa gi teeroon léegi nii gaa yi ñëpp a jug dem kenn du fi des waaw. yow est-ce que sa xel a ngi ci dem. man waaye sama xel mu ngi si dem ba romba dem sama xel romb na dem sax. ndax gis nga ñoo xamante ni mës nañoo dem. waaw na samay xarit fii nii ñoo xam ne mës nañoo dem waaw. biñ ñëwee toog nañ waxtaan ak yow lan lañ la expliqué ci yoon wi daal métti na daal mais méttiwul métti na moom mais booy dem moom yow li lay yóbbu li nga xam ne yoon wi métti na mais du métti si yow quoi ndax li lay yóbbu li fi bàyyi moo koy gën a métti quoi li nga bàyyi fii mooy gën a métti li ngay fekk fële foofu li nga bàyyi fii mooy gën a métti yoon wi foofu sax. mais lan la leen mën a expliqué ci immigration clandestine loo xamante ne bi tey yow tax na nga ragal. waaw am na ñoo xam ne moom loolu dina leen ragal loo mais ñun nga xamante ni si tefes gi doon dëkk loolu du ñu ragal loo ndax yoon wi di nga si dégg lu ne di nga si dégg comme ay affaire garaaw waaw ay ngelaw tamit surtout temps bi nekk nii tamit géej gi day ngelaw tout le temps. mais temps bi baax na wala baaxul. temps bi baax na waaw sant tool nii day baax de. temps bi day baax. waaw ban moment la temps bi dul baax pour yow. temps bi sant tool nii moment booy dugg tam xarit nii day xaw a ngelaw waaw. yéen nu ngeen koy xamee. ñun yàgg si maaro bi rek yàgg si géej gi rek commencement nawet bi instant buy waaj taw noonu instant moom temps bi day baax ndax tawagul ko waaw mais bu tawee nii géej gi day xaw a changé à tout moment mën naa indi jukko ko waaw météo mën na laa day baax mais man ngaa dem ba si biir tamit du baax ñu bëri loolu la di changé. ndax parfois boo déggee ñu ne diw dem na Sénégal toj na Sénégal réer na dee nañu ndax loolu dina tax nga découragé bañ a dem. non dee benn la du ñaar Sénégal fi nekkal fii Sénégal fi nga nekkal fi loolu rek dee la toog Sénégal fii rek dee la waaw toog Sénégal fii rek dee la man dem dugg si gaal moo ma gënal toog fii rek waaw. Barça wala Barça gisoo mooy Barça bi chaque jour moom laay sol. waaw Barça rek wala Barça. léegi tey Barça wala Barça dëgg la naam am nga ay xarit yoo xam ne tey ñu ngi woon fii ñu si bëri dem nañ tey ñooñu buñ demee nga gis ñu nekk biir Barcelone di lëmbee di snap wala ñu dem ñëw 1 an ñu tabax benn kër wala ñu romb la may lay benn junni loolu la lay def. waaw loolu dañuy sant yàlla rek xëy na ñoom ay jaam lañ kon ñoom quoi yàlla lu mu leen may noonu ñun buñ sabab loolu dina nu may loolu. mais est-ce que loolu tam du la poussé ñu gën a dem. waaw loolu kay dina la poussé trop ndax ko doon toogandoo chaque jour ngeen di jàmbat xëy suba mu dem yónnee la ay photo moom dina la poussé de waaw dina la poussé trop sax gars yi bëri sax loolu leen di poussé mais sant yàlla rek. acca tey xale yi nga xam ne bëgg nañoo dem te amuñu fit ban conseil nga leen jox waaw Sénégal fi moom toog fi bàyyi toog Sénégal gi moom yéeg si gaal dem moo ko gën waaw ndax ñun léwul ñun bu njëkk dëkk bu métti fii nii kenn daaw ko jàmbat ñun xamuñu woon sax dëkk bi métti na wala méttiwul waaw ndax géej gi mais léwu yi léegi fu ñu demee bay jàmbat dëkk bu métti da war a xam ne Sénégal métti na de dëkk yi fii léwu yi fii faalaw ñoon président da nga doon dégg ay marche fii ay defaral ñu mais léwu yi loolu seen yoon nekku si woon géej gi rek mais sans doon ni depuis ba gars yi indee bato yi fii ba léegi jën wi ñàkk nii lébu yi day jàmbat dëkk bu métti te lébu yi kese yëg si gaal di dem waaw. acca tey lan mooy sa dernier kàddu ak ban message ngay jàllale ci xale yi nga xam te ne jóg nañ ren pour dem li nga xam moom moo di Espagne. waaw man moom sama morom ndaw li ma leen kàddu ma leen lancé mooy Sénégal moom métti na trop mais nañ muñ rek liggéey. ku gis yoon nga jaar si dem mais toog Sénégal moom métti na trop waaw métti na trop sax. la mooy sa dernier kàddu. waaw maa ngi sant gars yi fii
sant mool tamit di wax tamit président bu bàyyi xel mool bato yi ñu xool ñu leen di placé si géej gi quoi ndax des fois da ngay daw ba si yàgg sax bato jaar sa kaw wala bato yàq say mbaal te boo demee du mujjee fen loolu rek jaaduwul da lay yàqal ba pare yow doo si du la fay doo si man dara étranger bi ñëw fi yow fii nii moo la fi ëpp a dogal. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. acca Alioune Badara la tudd waaye ñu ngi ko xamee ci Fallou Mbacké moom itam ñu koy gis dafay dem géej à tout moment tey Fallou immigration bi gars yi tàmbaliwaat nañ dem tey lan nga ci mën a wax. waaw man dama gaay dama ci mer ba ci man miy toog sax dem rek laa bëgg ndax parce que dëkk bi fii ne dara amu fi dëkk bi moo amul dara comme biir géej comme biir ak kaw joor bi yëpp dara amu fi ndax xam nga lu tax affaire yi moo dajaloo lépp taxaw géej la ñuy yaakaaroon ndax seen yëpp ci géej la ñuy liggéeyee jamono bu njëkk ku sa yaay amoon feebar wala mu am ordonnance 200000 sax fët ñu génne ko ndax mool faale wutoon loolu mais loolu problème la léegi problème la ci biir géej gi mënatuñ koo am da doon dem balaa 10 heures 11 heures ba 2 heures gars yi dañ doon ñëw teer si nga jàpp jën ñëw teer si wala nga tànn jën bi la neex nga jàpp ko ñëw teer si ndax géej gi nii tey ñun Mauritanie boo dee xool géejam mooy doxal réewam Gambie géejam mooy doxal réewam ba si Guinée ñun Sénégal fii rek la géej doxalul suñu réew ndax xamuñu suñu wëlloor ci biir géej moo tax na booy dem ba sacrifice seen life ndax am na lu nekk seen kër nga bëgg koo faj mënoo koo faj nga toog di xëy di jàkkaarloog sa waajur mu feebar mënoo koo defal dara seen waa kër am problème mënoo ci dara nga doon góor yàlla boo xam ne tey jii nii lu seen waa kër doon taxaw nga ko doon lijjanti mais tey loolu mënatoo ko am ko boo gisee gaal guy dem Espagne da nga ciy dugg. ndax yow tey boo gisoon gaal yow di nga dem. ma déggoo wala gaal yu ndaw yi nii yu ndaw yi bu gi ci gën a ndaw laa la wax de bu doon Espagne tey barke Baye Karim Mbacké du ma fi bàyyi. gaal yu ndaw yi laa la bu doon Espagne la tey du ma fi bàyyi. da waxoo yu mag yu ndaw waxuma la yu mag yi de yu ndaw yi laa la yu ndaw yi bu doon Espagne la tey du ma fi bàyyi ndax buñ tabaskee ba léegi nii maa ngi toog di xaar gaal ngir bëgg a dem tabaski woo suñ kër ngir lan aw ma xaram tabaski set ak da nga doon rey xaram tabaski ñaari at yi ñëw yëpp si géej lañ koy yaakaar kenn jënd ko seen yaa ngi ni gaa yëpp amul kenn ko ci defal seen waa kër dara ndax amuñu ko. léegi lan mooy problème bi lan mooy liggéey maanaam géej gi nii amul jën amul dara ndax bato yi nii bato yi yàq nañ géej gi yàq boo xam ne ni tey jii nii mool ñun doomi réew mi mënuñ teen jëriñoo. yéen fi ngeen daan nappee léegi ñun fan doon nappee ñun fa ñu nekkoon dañ leen faa bàyyeel ndax ñun foofu la ñu nekkoon léegi fii la ñu nekk ci suuf soosu ñoom dañ fay wàcc ba ñëw fekk si ñu fi te xeer yi dañ koy toj ñu ngi ay caméra yoo xam ne tey jii boo ko xoolee ñun bët la ñuy xoolee jën ndax suñ xam-xam moom loolu la ñu may ñuy xool di gis fële ni la ay jën dem topp ko ba jàpp ko mais boo koy def ki nga xam ne tey jii day ñëw toog fi mu toog di jàkkaarloog la nekk fële Espagne lépp lu ko soxlaa mu ñëw jàpp ko mën ta yem xam nga mënuñoo yem kon loolu noonu ñu doon ut ba tax ñu bàyyi leen biir géej ñëw fii nii ci biti ñu fekk si ñu ba fii nii ci biti gaan boo ci demee ba ut ci xam-xam amatoo ci xam-xam nan ngay def ndax tey jii góor yàlla yëpp amul kenn ko xam ne da ngay ñëw génn fee ne di def naka su dul noonu ñun ñëpp ñoo bokk fii nii ñoo bokk fi lu ñuy liggéey mais dañoo gëm suñu bopp gëm bi nga xam ne tey jii nii buñ defee yaay jàmbur dara wala papaay jàmbur dara wala rakk jàmbur dara ñun suñu bopp lañ ko def ndax ku ëllëg koo ci def dara rek boo gesoo sa rek xam ne tey jii buñ ko defee dara dina ko metti ñu bàyyi loolu lépp jaay suñu bëkkee nekk ci géej gi di liggéey événement jot mënoo teral sa yaay mënoo teral sa papa ci góor yàlla koo xam ne bañkat la bu yàggee nga siisu sinon nag dem wala tekki ñu fii dañuy dem moom gaan moom rek la ñu bëgg ndax bëggatuñ ci réew mi dara ndax léegi liggéey moo fi amatul dañuy nax rek. nax bi moo tey yow yaa ngi wax waxi dem mais chaque jour yaa ngi dégg ñu naan gaal gi dem na toj na nit ñi dee nañ. ku leen naf seen saay xatil mawti bëkkan bu ñam dund rek dana ñam dee nit nekk na kaw joor musul dem géej ñëw géej dee fi nit nekk na géej musul dee géej ñëw ba ci kaw dee fi yàlla moo yor bëkk na doomu aadama am na ñuy dem am na ñu fay des ña fa des yàlla dana fa la ñuy des ña fa desul dem egg yàlla dana da ngeen egg doomu aadama moom li la war loolu rek ngay def waaye li ci des yàlla moo koy mottali mooy xam li nga da nga àgg wala doo àgg waaye gaan fii nii ñu nekk fii nii amatul dara ba ci kaw joor gi léegi maire yi suñ maire yi nga xam ne ni tey dañu doon xaw a dimbali tuuti nga xam ne ñun buñ amatul dara sax ñoom dañuy dimbali di teg seen i taabul ci biti téeméer sax mënatuñ koo jaay seen taabul yooyu noonu. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.